kon maqaam yi noonu lay tegloo gune gi bu jógee ci yar boobu noonu muy jógee ci yar ak baayam ñu xam luñ ko moytu ndikoloo xam luñ ko tere xam luñ ko digal loolu borom Laxdari indi na ko na ngeen diglu lu baax tey tere lu bon bu jógee ci maqaam boobu daal di yéeg nag juróom-ñaari atam nga yóbbu ko mu jàngi mu yéegaat jaaraat ci beneen mission boo xam ne foofu moom xol bi la ñuy tëcc pour def si xol bi la ñuy tëcc ba mu nooy ñuy def ci xam-xam saayir nit ki lay jàngal mën na laa xam nekk sa ustaas koo xam ne mën na la jàngal ci diine mën na nekk tamit koo xam ne yàlla mën na koo may baatin mu mën a yar sa ruux gi ba tey bokkuñ ñetti sëriñ moo am waaw ñetti sëriñ moo am bu njëkk mooy sa bay sa papa mu yar la sa jikko yi li ñuy tere mu tere la ko li ñuy digle lu baax mu digal la ko kooku sëriñ la si yow moo tax ngay dégg ñaan man samay waajur rek laa yaakaar bu fekkee nag ñett yi yëpp dañ ne sa waajur mën na laa yar tarqiya si wàllu jikko mën na laa tarbiya ci xam-xam saayir ak baatin kooku kon sa waajur yow mën ngaa dàmpee ci moom batti meew yooyu yëpp waaye bu fekkee moom batti meew yooyu yëpp am na ko man na ween wi nga xam ne mën nga faa nàmpee jikko am meew yi nga xam ne mën nga faa nàmpee sa wàllu diine am boo xam ne mën nga faa nàmpalee sa wàllu ruu jikko si xel lañ koy jëlee xel rek moo la mën a gis loo na lii de baax na wala baaxut xel la loolu ki la koy njëkk a traversé mooy sa papa fi ñu lay commencé di couser foofu lañ lay jàngalee li baaxal lu bon foofu ngay xamee safara day foofu ngay xamee ndax lakk na wala lakkewul boo fa jógee ñu yóbbu la nga jaar ci ustaas kooku moo lay jàngal sa diine lu ko daggee bàqara ba naasi mu xamal la ko jàngal la ko gannaaw ko mu jëlal la téere yi Laxdari moo njëkk asmaa yi muqaddima risaala nga tàmbali xam sa diine muqaddima rek soo fa yemee baax na am na koo xam ne nag dana xam lu mu dégg ci biir téere yi loo xam ne ni du ko leer mën naa si jël benn li mel ni Laxdari li mu wax ne tasiyu imaan yi soo maarifatu ma yusliu fardo ayni nga wéralaat ca ngëm man ngaa wax ne waa kii man gëm naa de ban gëm lay wax ne wéralaat ko loolu mu ngi lay junju xalastu bi rabbikum ndax duuma seen borom loolu lay junju nga jógee fa ñëwaat ci mursid muy la ataqbudulaa ka annaka tara fa in lam takun tara innahu yaraaka jaamu yàlla bu mel ni yaa ngi koy gis soo ko gisul mu ngi lay gis sa xel mi ne waaw waa léegi man su ma ko bëggee gis nag ba tey am na lu xel mee daj nga jógee fa ñëw si ibnoas kii misbaa zalika muy la awwalu maa yajibu alal mukallaf bi maarifatullah yaqinan faarifa li njëkk war ci mukallaf bi mooy mu xam yàlla xam gu wóoru nga doo commencé nag di jeex waaw kan mooy yàlla foofu fa ngay commencé di amee problème nag yaa ngi jàng waaye affaire yaa ngi sulleeku yaa ngi xam loo xam ne nii yaa ngi ko bëgg xam léegi nag boo ko laajee sëriñ bi bu ko xamut ne la loolu bokkaale la wala da ngay dof boo dof dooloo da ngay dof yàlla du dofloo kenn ndax bu fekkoon day dofloo kenn kon inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun du am si yàlla lañ jógee te bañ ñëwee ñi nekk nit si la ñuy dellu te buñ demee nit lañ fay doon kon inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun lan la bu fekkee da ngay dof fi nga jógee fan la fi nga jëm fan la nga soo fa demee dof daf nee na da nga fa dem fii léegi nag sa xel mi nag am lu muy jiixat foofu nag fa la xol bi war a ñëwee xol bi nag moom mooy branché ruu gi li nga bëgg si sa xol moom la ruu gi di mar ruu gi nag commencé di féq di yaanu moo tax nag ma bëgg entrepreneur daal di dugg ci rajab maa ngi ci rajab 15 rajab giñ paase démb nga xam ne moom la saayibul fayda juddu mu Mawlana Cheikh Ibrahim nga xam ne bi mu juddoo daf ne xattama fatihi henda mahdi waqat hanat jëmeewari jaalal xëy bi tax taqadaa yi
وما قطو في سرق والخرف بفضل إلا مكة إلا لزم سسائي فلملا وعيني فعيني حين محمد سرى الزر في هيكل ورواهي ينتي على محمد مو ñewon pour nandal nit ñi ci saayir ba maté mu dem al yawma akmaltu waaw ba maté mu dem légui nak ki nga xamné mo ñew wax na né garab yi yonent bi la yoré jëm yonent bi mo rayat ci mom kon dafa am ñum lu ñew pour indiat ko motax mu ni awjadani haqqan li jabril kasri fa innani wakilu siri siri xamal nañ ma ngir ma jam dam xol yi dam bo moy la moy nit ki fi muy sikki saka manam digënté mom ak boromam nu may def ba yegg ci boromam est ce borom bi dañ fa yegg est ce nangam waaw man nu may def yalla mi ma jaam fa la ne ban côté la nekké yalla ko la ne nga dem ibadi na la yalla mo ngi juroom ñaar la samaan nga dem ñeneen ñi na la yalla mo nga haras légui nak sa yu la waxé rek so ñëwé alcorane tontu la su la nit ñi waxé ne yalla mo nga haras sa xel mi dem ci aaya bi fa ayna ma tuwul fa fam waju la fo mënta jublu yaa nga jubloo jëmmam ji waa léegi ku nekk haras nan ngay jubloo moom foo mën a ne xanaa kon haras fépp la ne nga gën a gëlëm nga dellu demaat sa xel mi dellu demaat ne yàlla moo waxaat ci alquran ne fu ñaar ne maa leen ñetteel fu benn ne maa leen ñaareel anamu man maa ngi nii anamu moom kon dootoo gëmati lañ la wax ne la daf bi dootoo ko gëmati foofu la Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu nekkoon nga xam ne mooy sëriñu Cheikh Mouhamed Lamine Dramé mi nga xam ne mooy màggal guddeeg Cheikh Hassan guddeeg mu ngénteeg bàyyi gi nga xam ne mu ngi koy màggal la 22 Kaolack muy ngénteeg bàyyi gi bàyyi dafa màggal juddu yonent bi màggal ngénte gi nit ñi màggal juddi Baye Niass gi muy naka démb la judd woon léegi nag xalifa bi def na ko la 18 pour ñëpp mën koy teewee ndax xéwal la goo xam ne nii maanaam bëgg na ñëpp fekkee ko ndax Baye rajab la judd mooy bisi démb bi rajab si la judd rajab gi mu judd noonu si la Palestine ak Israël juboo nañ nekk benn ba am nañ jàmm nga xam ne danañ taxawalaat hôpital yi faj julli yi déega arrêté na mu rajab la xam loolu Palestine rajab la am kon kenn du Cheikh Ibrahim beneen bi loolu nag damm xol boobu nag ki ñëw ngir jàng ko wax na boppam moo tax mën nga nekk taalibeem te réewul man da nga lor nit parce que maanaam lim def si yow def na ko ci yow rek li koy amassé loo yow yaa koy liggéey képp ku nekk ci tali bi yor vélo kay ku la gën a pidaale moo lay jiitu boo demee ba pidaale too rek gars yi romb nañ la waaye duñ wax ne yoroo vélo noonu la taalib bàyyi mel bu fekkee yow da nga yore sa course gi rek toog da ngay wiir de te xol mi sa xol bi doxut xamoo tëbb ma am na yenn yërmande yi ak ëdëb yi doo ko am doo am teggi doo am yenn ëdëb yi kon seen bokk la seen xarit bëgg bàyyi borom jàppandal kon lii rek laa amoon ne danaa leen ko laaj bi ndax semaine bi yëpp dugguma ci conseil yi maa ngi woon ci listixaar ak wàllu càngadee bayare yi waaye loolu yenn jamono dana toog def benn vidéo daal di leen delluwaat ci yàlla ndax ñun lépp lañ man képp koo xamante nii dafa bëgg yàlla dafay xool koo xam ne xam na ko mu dem fa wax ji bëri na de mais ñi si am yàlla bëriwul bàyyi dafa waxoon ci ruul ëdëb téer bi njëkk taalif ne watlu murabbiyan xabiran naasihan kaamilan erfaani imaman saalihan sëriñ lii la war xam nga da ko topp xabiir mooy koo xam ne am na dañ na kumpa mooy xam-xamu saayir xam na ko xam-xamu baatin xam na ko mooy ku dañ kumpa naasihan ku laaye biir mooy koo xam ne xam na yërmande kaamila irfaani na nekk ku matale ci xam yàlla na xam saatu xam sifa xam asma na xam yàlla si jëmmam ja xam ko si turam ya xam ko si meloom wa jeex na imaamun na nekk muqaddam bu wér si tariqa tijaan saalihan na nekk ku baax ku bon kenn du ko jiital lii laa amoon di leen ko indil seen mbokk la seen xarit bëgg bàyyi la borom jàppandal képp koo xam ne ni dafa bëgg a def listixaar jëlal numéro bi nga jaar si suuf 77 la 060 38 02